حميد من يصيمني من الدرر mbokk jullit yi mbokk talibe yi ci ndigalu Serigne Touba Serigne Mountakha Bassirou Mbacké xalif général des mourides yal na fi yàgg lool te ànd ak wér ci kilifteefu Serigne Abo Mbacké Falilou xalifa Serigne Falilou Mbacké Khadimou Rassoul Serigne Cheikh Diorel Mbacké xalifa Serigne Cheikh Thioro Mbacké ak mbooleem njabootu Serigne Cheikh Thioro Mbacké ñoo am mbégte di fàttali di yëgle ak di woote màggalu Mbacké Bari Jolof gi nuy amal at mu nekk di bésu fàttaliku ak màggal demuk Serigne Touba ci yoonu géej gi tombé woon ak fukki fan ci weeru août 1895 doonoon fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar di 18 safar ren ñu di ko amal fukki fan ci weeru août 2024 muy 24e édition bi Serigne Cheikh Diorel Mbacké di ñaan kuréelu xasida yi daara alxuraan yi daayira yi jumaa yi jàkka yi lu nu mën ci jàng alxuraanul karim ak xasida ñu def ko addiya borom Touba programme bi bu nu xëyee njàngum alxuraan njàngum xasida ak i bernde ba tàkkusaan ñu julli amal waxtaanu diine ci Serigne bi conférencier bu mag bi di Serigne Gana Messere Mokhtar ak yeneeni borom xam-xam amal fa it ab exposition ñu di ko yëgal jabootu Serigne Touba gépp Mbacké ak Mbusoobe waa Afe ak Njaxate mbooleem ñu bokkal Mam Maram jabootuk Mam Balla Aysa ak mbooleem jabootuk Mam Mor Anta Sali mbooleem cheikh yi rawatina jabootuk cheikh yi ku tedd ki tarbiya seen maam ca Mbacké Bari Jolof di beral woote jabootuk Serigne Cheikh Absa Mbacké xalifa ba Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Cheikh Gawane Chérif Doum Aydara xalifa Ndongadu Chérif Tislim Aydara Daara Jolof Serigne Cheikh Fati Ñang Guet Serigne Cheikh Tidiane Sy Medina Sy Alaaji Maburi Dia Mbëlëxe jabootuk Samba Lawbe Penda jabootuk Alburi Penda Mboyo jabootuk Alburi Seynabu jabootuk Tuube Maba Nguy jabootuk Saa Xewar Soxna Mbay ak mboolem mbokki Jolof yi ak kuréelu Mbacké Bari mbooloo mi liggéeyal Serigne Falilou ci Ndakaaru ci njiital Alaaji Mat Caan waa Hizbut Tarqiyyah ci njiital Serigne Youssou Diop di ko yëgal son excellence président de la République Bassirou Diomaye Faye premier ministre Ousmane Sonko ministre de l'Intérieur général Jean-Baptiste Tine gouverneur région bu Louga préfet département bu Linguère sous-préfet arrondissement bu Sagata Jolof maire bu Linguère Aly Ngouille Ndiaye Soxna Koumba Diaw maire bu Sagata Jolof Moussa Ndiaye maire bu Thiamène Pass ak mboolem maire ak député yi nekk ca gox ba di ko yëgal président groupe parlementaire Yewwi Askan Wi Ayib Daffé honorable député Cheikh Thioro Mbacké vice-président assemblée nationale bokk ci kër gi mboolem député parti Pastef ak mboolem député yu assemblée nationale di ko yëgal Alhaji Malick Ndiaye ministre des transports ministre Birame Souleye Diop ak Waly Diouf Bodian directeur général bu port autonome bés bangoog màggaluk Mbacké Bari Jolof di seexu màggaluk Touba 24e édition bi fukki fan ci weeru août 2024 assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh